dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen tàmmul seen bopp AGT News. daanaka yéenekaay yépp ci dialogue bi lañu xëy ñoom ñépp dellusiwaat nañu ci njiitu réew mi ñamu dajale démb ca jam ñaajo lan doon waxante. Vox Populi la mu ca gën a jàpp mooy la Macky Sall bëgg te wax ko waaye doyal naa sëkk ga mu wax ca kanamu mbooloo ma yépp ni delloo leen seen réew dong laa bëgg. lu weesu ñaari fan weeru avril Macky Sall ne leer na ni moom dafay dem waaye nee na dana nangu gunge processus bi amu ca pexe kon dana toog ba keroog ñuy tëgg élection. Libération ne waaye la ma ca jaaxal mooy Macky Sall waxi élection ak nawet lay wax. Macky ne bu déggoo amul ñaari fan weeru avril dana jokkoo ak conseil constitutionnel ngir ñu xool kana koy wuutu ndax moom doyal na sëkk ci réew mi. waaye laata moo dem nag réew mi Macky Sall neen dana fi jëmbat baalante googa mooy loi d'amnistie ga muy junj ne àllarba dana ca jokkoo ak waa assemblée nationale. journal bi ne démb ca dialogue national ba Macky Sall woote nag église ba yeesalaat na taxawaayam te mooy buggul report tey buggul report ëllëg processus bi it nee na nanu ko wéyal tëgg élection laata ñaari fan weeru avril. Libération yi yëgal ñu ne Idrissa Seck fekki nañu gedd maanaam liste boycotteur yi yéeni kaay bi ne ku cay bindaale ca Idrissa Seck ndax ca la bokk. Macky Sall moom ma ngay wéy di wax ne élection bii di ñëw du ca bokk ca Les Échos ma nga naan élection yi bëgg naa ñu tëgg ko gannaaw ñaari fan weeru avril waaye élection yooyu bugguma ko sax fekkee. Spolio yi yéeni kaay ba nee na ñoom ña ca teewoon ñépp la ñu wax mooy nañ tëggaat processus bi. Mahammed Boun Abdallah Dionne moom ne la droit ak bu ca kenn dellusiwaat maanaam la gaaya ñafe ba am ko muy ñoom ñi conseil constitutionnel jàllale bu leen ko kenn xañ. Les Échos it ma nga ñuy yëgal ne Idrissa Seck daa boycotté muy lu bett ñépp loi d'amnistie bi moom yéenekaay bi ne bu mu bett kenn ndax ëllëg conseil des ministres ca la koy adopté. booba yéenekaay yi diñu yëgal ne aar sunu élection journée ville morte gi mu wootee grève générale gi tey la yéenekaay bi nee na njàng mi njënd meeg njaay mi dem géeg dikk gi industrie lépp lañ bëgg mu taxaw. wér-gu-yaram bi bu lépp taxawulit na tuuti dox muy service minimum urgence yi kott lañ bëgg fajkat yi jël ko loolaay xeex bi ñu sumb ngir jàkkaarloog Macky Sall mi dàq élection yi woote dialogue ba amoon démb ca la enquête dellusiwaat ne tendance yu njëkk yaa ngay dessiné wu. yéenekaay bi ne chance yi néew na lool ngir ñu am élection lataa juróom benn fan weeru mai. Macky Sall ma ngay wax waxi koor gi di wax waxi karem bi di wax waxi daaka Medina Gounass. Samba si bu PIT moom yéene cabinet ba nu ko joxee kàddu ca mbooloo ma la mu wax mooy bu aju woon ci ñoom képp processus bi dañ koy wéyal. élection bi amit laata président Macky Sall yi dem yéene cabinet waaye équation inclusivité moo taxaw te loola mi ngi soxal Karim Wade ak Ousmane Sonko. Macky Sall ak discours am ba mu yëkkati démb ca jam ñaajo moom la Le Quotidien journalu Madiambal Diagne bi fësal ci xëtam gu njëkk. yéene cabinet Macky Sall lam fa wax la ca jara jàpp bokk na ci neena bu élection amut dafay delloo nguur gi ñaari fan weeru avril waaye lim bëgg mooy amal élection yi laata nawet bi. yéene kaay bi ne Macky Sall teg na ca ne gaaya d'accord am ñu bañ a d'accord projet de loi d'amnistie bi moom dana ko yóbbu ca assemblée nationale. jëf yi fi xew diggante 2021 ak 2024 Macky Sall ne ku ca ànd ku ca àndul naa ko fomp danaa baale ci turu askan wi maanaam amnistie ñu fàtte lépp lanu fa wax lépp la mu wone mooy xaajaloo diggante acteurs yi ñii bëgg ñu tëggaat processus électoral bi ñee bëgg ñu wéyal ñàkkateewul Idrissa Seck yi Le Quotidien ne fës na fa Walf Quotidien ne waaye lanu fa wax lépp moom consensus kenn gisu ko fa. Serigne Thiam di ab gëstukat ne lii farce képp la. yéenekaay bi ne ñu jeexal ci wàllu politique tàkk ñoo fa teewoon doon dimbale Macky Sall ana lu tax Idrissa Seck teewul ca ndaje ma it Walfadjri yitte woon na loola. soog a dikk ci église bi sàkku ñu tëgg élection yi lataa ñaari fan weeru avril. Mahammed Boun Abdallah Dionne bokk ci candidat yi conseil constitutionnel ne mën nañoo bokk moom la mu sàkku mooy processus bi bu ko kenn dakkal nañ ko wéyal. Amadou Ba ne élection moom war nañ caa dem nu mu gën a gaawee. Macky Sall moom ma ngay imposer dialogue am ci gëti Sud Quotidien yéenekaay bi ne Macky ngay bëgg a jàpp dat lataa nawet bi waaye ma ngay wax waxi koor di wax waxi daaka ak loi organique bi soxal délai campagne bi. Le Témoin ne waaye Macky dëggal na ni dafay dem ñaari fan weeru avril nee na it ab loi d'amnistie bu soxal li fi xew diggante 2021 ak 2024 conseil des ministres dana ko adopté ëllëg ñu yóbbu ko assemblée nationale. yéenekaay bi ne dialogue national ba ubbi démb ca jam ñaajo nag ñaari commission lañ ca samp ñu ko jiite di maître Sidiki Kaba ak Ismaïla Madior Fall daanu liggéey tey waxtaane datu élection yi waxtaane itam li war a xew ñaari fan weeru avril luñ ca déggoo tënk ko jox ko njiitu réew mi. njiitu réew mooma de l'observateur a ngi wax ci calcul yi mu nekkee démb soxal élection yi yéeni cabinet booba jamono ña conseil constitutionnel wax na ñoo mën a bokk ca booba lépp élection muy candidat yi fukk ak juróom benn ca ñoom yéeni cabinet déposé nañ seeni recours ca conseil constitutionnel démb saafara si mu njaay si sa jàpp ne buñ ko doxalee jàmm am mooy fexe dajale candidat yooyu ak Macky Sall ca pale ñu waxtaan. Macky mooma critique ne jàpp na dat bés bi le jour ne mbiram dat booba de tontu na ca sax FC 25 ñi dem ca conseil constitutionnel kalaame ji Macky leen di fàttali mel ni ku mer sax naan leen conseil constitutionnel mënta jàpp dat man képp maa mën a jàpp dat te bu ma neexoon ma jàpp ko ñëpp tënku ca waaye maa ni naa ko teg fii waxtaanee ko réew mi ca la Soleil moom njiitu réew mi mu naan aw ma benn
benn agenda personnel tëgg élection yi dem sama yoon mooy li ma bëgg ndax doyal naa sëkk. laas tuddee loola la Y'en a marre de Macky Sall ca source a muy bëralaat loola ne man élection yii di am sax bëgguma koo fekkee. tribune ne waaye lu ca mën a am daal Macky moom Macky la doon dialogueel démb waxut ak kenn ku dul boppam ndax ñam fa dajale. ca booba lépp yéenekaay Cheikh Yérim Seck dikk ci protocole Cap Manuel ne lépp lu Macky def xam leen ne Ousmane Sonko ànd na caak moom. Cheikh Diba ak Ousmane Yara yi nee na ñooy ñi doon négocier dëgg. Cheikh Yérim Seck ne waxtaan yi dox diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko moo waral président Macky Sall teggi loxo ñu bari ñiñ naan détenu politique te waxtaan yooyu it moonu nar a yóbbu ba ci loi d'amnistie. Idrissa Seck mi zappé Macky Sall moo wéy di jaaxal yéenekaay yi Le Réveil ca la bokk. yéenekaay bi ba mu joxañee loola ba nuppi it dellu si na ci kàddu yu dëgg yi église bi yëkkati jëmee ci Macky Sall mooy nañu tëgg élection yi lataay ñaari fan weeru avril te itam la conseil constitutionnel dogal na ca ñépp tënko. L'info tuddee ko dëgg yi ñor xoomu yi église bi jox Macky Sall waaye direct news booba jamono ma nga jibal aw laaj ne ndax conseil constitutionnel newuñu ci tànki sëyal ko la dissolution du conseil constitutionnel en téléchargement lii mooy laaj wi yéenekaay bi samp tënk ko nag ci crise institutionnelle biñ ne woon am na fi ba sukkandiku ci dàq élection présidentielle bi. dàqum élection googa nag moo jur itam kër Ousmane Sonko di tàkk buñ sukkandikoo ci bés bi le jour wuute am na ca ex-Pastef soxal libération détenu maanaam ñuñ tëjoon di leen génne amnistie bi ak dialogue bi yéenekaay bi ne lu ngeen ci mën a dégg daal kër Ousmane Sonko moom jàppale ne ma ngay tàkk te yii ñu fi li ma ko taal. Walf Quotidien ne amnistie booba ñu fas yéene yóbbu ca assemblée nationale de mënees naa jàpp ne ña faatu ca fitna ya amoon diggante 2021 ak 2023 lañ fas yéene roobaat. yéenekaay bi ne njabootu ñooña doon séentu enquête ngir xam ñen ñoo faat seen doom ñañu ca gaañ itam ñu xam ñen ñoo leen def jëf ju ñaaw jooja loola lépp la Macky Sall bëgg a fomp kon enquête yañ ca doon wax ak lañ ca doon séenu yépp foras daani xëddeen dara du ca am. détenu politique ya ñoom libération ne ña ngay wéy di génn kasob Ziguinchor journal bi ne génnee nañ ca ñu sakkana sakkan Ami Jaam mi ñu tëj ci kasob jigéen ñi ci liberté 6 ngir mbiram force spéciale yéenekaay bi ne feebar la def ba sonn ñu mujjee ko rawale Abbas Ndaw journal bi ne malaise la mère Ami Jaam mooma def ndax jabet gu ko sonal ba yegg ci lool. booba jamono ca université bu Ndakaaru Le Quotidien ne gannaaw ba njàng ma dooraatee ci teewaay maanaam en présentiel étudiant ya fi mu ne ña ngay xaar palaa wi kudd ya maanaam dundin nga tàmbaliwaat moo xam restaurant ya la moo xam campus social ba fii ak loolu laay yegg si ñu ngi leen di ñaanal kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.